ma woowal Fadjri bind leen ne est-ce que mën naa participer par téléphone balaa ma doon dem par téléphone laa bëggoon participer journaliste bi ne ma ok avocat bi ne déedéet avocat bi moo war a décider ndax man war naa participer par téléphone wala déet moom dañ ko invité rek ma dégg it Gabriel Kane mu bett ma lool rugi ay yaltat sulamdu moom en personne mu ne non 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 Gabriel Kane invité kese nga woon da nga bëgg waa Pastef am lu ñu bëgg mais dama yor say junni preuve fii nga may woo di ma ne bisabilillah si Adji Sarr yàggut Adji Sarr mu ngi xeex ak yow yéen a ngi dóorante yàggut moo tax nga toog ci plateau bi Gabriel Kane naan da ngay attaqué gayen boobu naan kaan da ngeen di toroxal jigéen da ngeen di tumurankel jigéen semaine passée xeexook Adji Sarr amul 1 mois amul 2 semaines amul 3 semaines bul ma wax loo woo leen Adji Sarr nee leen ko bul décroché ci Kaliphone ngeen xool luy métti si kan lay jóge ba problème bi amee dama laa woo nga ne ma Kaliphone man lii du ma si wax waa Pastef yëpp ñu ngi may tage du ma si wax damay xaar certificat médical génn ma doog si wax léegi certificat médical génn na loo war a wax kay mooy jigéen ñi bàyyi leen di tuumaal góor ñi parce que bu nu leen dégg ñun ñu naan dañ leen di défendre rek ngeen di tuumaal góor bu ne di leen yóbbu si kaso bi ànduma loolu mais ngay jaay naafeq nga toog ak yaay xale bu jigéen bi yaay xale bu jigéen bee ngi toog si suufu garab nga nekk ak moom pendant 20 minutes ak avocat am di wax Gabriel Kane yow tu défends les femmes kan moo la bindal këyit def cachet ne Gabriel Kane jox nañ la sas nañ la yaay défendre les femmes kan moo la ko jox ñaata yoon nga fi jooy naan Ndeye Saly Diop Dieng du la jox xaalis ba ñu mujjee wax téléphone démb la bu ko gendarmerie avant boobu barki démb avant boobu semaine bi yëpp ñu ngi wax si problème bu Adji Sarr xam nga xam na dofoo doo paaraloo boo bëggee waa Pastef yeewi Michael Jackson fecc ndaat saay bi rëm tëmbi may leen ko man awma lu may recul benn laa leen mayee gum sa dóoranteeg Adji Sarr lu gën a garaaw ni nag mu ngi fi te dama si am ay preuve Adji Sarr semaine passée fi mu nekkoon nekku fa ngeen am fu ngeen ko yóbbu Adji Sarr di ma woo vidéo di ma won lépp maa ko ne muñal maa ko ne dalal bu doon yow ke xoola Gabi bul ma wax loo mi ngi noonu séeri aljanna nee na sama yoon nekku ci rayante leen waaw xam naa lu tax mu wax ko nag Baye Assane bu yàggul dara keroog bi Sénégal yu bari day ñaawlu lu tax moom Gabriel dem ci kanamu sëñ Mountakha Kalimi moo jël téléphone am dem ba ca bureau aji ndaw si ñuy live muy naqarlu ni sénégalais ay hypocrite leen ndax bu ndaw si jëlee xaalisam dem yóbbu ko ci kër kilifa diine dañ cee war a bég tey nag moo ñëwaat ni ko na nga wane xaalis bi ku la ko jox yaa ngi dawal oto 1 million wala bokk 100 millions ak yu bëree bëri ni ko yaa ngi xeex kuy dóor jigéen te yow doon nga xeex ak Adji Sarr ban toxal aje ak la ca xew lépp gannaaw bi itamit dafa mel ni la ko sabab lépp mooy invité bu ñu leen invité woon ca Walf TV gannaaw bi ak la ca xew lépp ba ñu daggee émission bi la ko waral mooy dafa buudee ca këram ñëw toog ci plateau bi ndax nee na dafa gis lu ko neexul mu bëgg a ñëw leeral Baye Assane si fan point si laay kii ñëwal ci lii nga dégg bu la neexee ci coow li nga xam ne am na seen diggante te démb ñoo àndoon di xeex Ousmane Sonko ci Adji tey nag ñoom ñooy wuññante ay awra waaw ñoom li leen boole nii la leen boole moo leen xaajale waaw viol moo leen boole woon waaw moo leen xaajal waaw ay ca leeral la ndax boo dee xool li leen boole dëgg ak li tax ñu xamante mooy mbirum Adji Sarr waaw pour Adji Sarr dañ koo yoole waaw ñoom ñu bëgg a kompaloo pour ki ko yoole jàpp ko dugal ko si kaso bi waaw far ab yool ñëw seen moom ñu ne ko da ngaa yoole yow it te nee na ndaw si baal naa fekk bàyyi lu la jigéen wax nga gëm ko waaw te ñoom gëm nañ li leen Adji wax waaw léegi nag kon foofu la erreur bi amee mooy loolu gars yi naan dafa mel ne yàlla day àtte waaw léegi nag lii responsable kenn ku dul Ousmane Sonko waaw seen coow yëpp am si Ousmane Sonko lu ci yoonam Ousmane Sonko lu ci yoonam lu ci yoonam moom lañ bëggoon a naxasaxal maam yàq deram tëj ko si kaso bi waa mais lu ci yoonam yoonam a ngi si kay ci naka mooy responsable bi moom to këram la toog ay nit di ko tuumaal ba yàgg ñuy xuloo waaw bu fekkoon xuloo wuñ lañ bëggoon am na kon lii lépp du am mais comme que lañ bëggoon amul lañ ko doon yéene lépp daa wëlbatiku moom dañ ko doon jiñ naa ko da ngaa tëddee xale bi ndekete ñooy tëddee dañ ko bëggoon a tëj si kaso bi ñoom ñu ne wëbb di leen tëj si kaso bi dem na ba naan buñ ma jàppee dinañ jàpp Ousmane Sonko kon te jàpp nañ Ousmane Sonko def na kon moom dafa war a xam ne man def naa Ousmane Sonko def na kon lii loolu naan dafa këpp seen kaw moo ci am léegi daal li ñu war a def mooy wax nee na ndaw si oto 100 millions lay dawal na wax fu mu ko jëlee non loolu moom garaawul oto bu dawalee oto 1 milliard it loolu moom du problème léegi xeex gu ma xeex ak Adji Sarr moom mi ngi dawal oto te xamuñu fu mu ko jëlee waaw kon réew mi doon réew moo xamante ni muy doxee tax loolu yi di am
kon daal li leen war mooy nañ waxtaan te bàyyi weerante ay nit su leen sunu borom boolee diggante bi nga xam ne ñu ngi koy ànd muy rafet lu ne mën nañ koo waxalante mais bu rafetatut nañ xam ne loolee ñu doon waxante kat la taxoon ñu ko doon waxante mooy rafetoon ga kon nañ xam ne dafa war a rafet doonte dañuy rayante sax bu mu tax kenn di génne ay mais kii muy xas tey moo toogoon ni moo maanaam daal Ousmane Sonko moo gën président Macky Sall moo ko daan wax waaw tey gis nga li mu yàq li mu ko yàq waaw moo tax man ba tey nit ki boo xuloog moom it wërta tax ngay génne ay preuve wala ngay génne lu ko yàq wala nga ne ko ginnaaw pëtëx naa da nga pëtëx loolu wërta ne nit ki boo pëtëxee assumer ses responsabilités nga pëtëx mais waroo pëtëx ni kon na ñëpp pëtëx wala nga pëtëx ginnaaw pëtëx naa na yow it da nga pëtëx ok waaw ay nit bu leen yàlla boolee muy neex bu naqareet kenn ki nga xam yàlla dogal na mu pëtëx na assumer ay responsabilités mu pëtëx bàyyi ñu ci des ñu nekk ci jàmm d'accord jaajëf Baye Assane Alaaji noo gisee mbiru ñaar ñi nga xam ne ay xarit la ñu woon démb tey nag ñoo ngi àndaat di jëmmarloo bay bëgg a génnante ay ayib ak it la xewoon fële ca Walf TV ndax am nga ci ab jàngat waaw xam nga d'abord pour démarrer bon defe naa ni li waral coow li mi ngi démarrer ci invitation bu ñu invité woon femme boobu ci Walfadjri waaw muy wax ci problème ki nga xamante ni kii moom la ñuy wax ndaw si nga xam ni moom la ñu violé moom moo ne dañ ko violé kiñ ne dañ ko violé waaw d'accord léegi avocat am nekk fa ñuy wax du dëgg waaw après ci la waa ji envoyé SMS ñu day ñëw kii animé plateau bi bon donc waxoon na ko ay waxam te kii bëggoon na ko invité mu gàntaloon invitation bi mu bëggoon a invité avocat mu ne ko tamit xaw ma avocat bi amul jot kon donc ki doon def plateau bi loolu jaaroon na ci te wax na ko ci plateau bi mais bi kii toogee ba jékki-jékki xam naa émission bi arrangé wu ko mu bëgg a ñëw pour participer ci émission bi donc ki animé plateau bi it nangul ko ko annoncé ko ne mi ngi ñëw boo seetee après Gabriel gis nga bi muy attaqué waa ji avocat bi non non l'autre gars mooy beneen waa ji avocat beneen chroniqueur bi d'accord beneen chroniqueur bi si bi ko Gabriel di attaqué bi muy expliqué ne ndaw si li mu sol correctut li muy sol correctut bi mu koy attaqué c'est pour daw émission bi moom bëggoon na sàqi avant waa ji di ñëw man ci sama lecture li ma gis parce que après da ngay gis li ko énervé ak ni mu doon waxee bëggatul a déglu maanaam bëgg na yàq émission bi pour kii bañ ko fee fekk parce que dafa mel ni dafa bañoon pour waa ji fekk ko fa man loolu mooy li nga xamante ni moom laa gis quoi te waa ji li mu ko wax te et puis man ndaw si man dama xamut man ban puissance la am ban doole la am bay wax nit ki retirer say propos li nga waxoon retirer ko waa ji tamit nangu ba dee di retirer ay propos non est-ce que dafa bañoon débat bi yàqu waaw non mais c'est que parfois il faut nga rester sécu lu tax mu koy retirer ay propos fii ci réew mi jigéen juy sol slip di wane ay kiiwam dugul kenn du yoon parce que loolu mooy li nga xam ne waaj dana ko li diine wax yaa ngi dégg day yooyu yëpp awra la moom bu dee dafa am passé boobu passé wane yaramam defe ne bëgg na mën na koo daganal mënta dagan yaa ngi dégg amul fenn fu mu mën a dagan c'est que il faut que nit ñi tamit xam li ñu doon bu dee moom dafa woote ni jullit la jàkkaarloo ak jullit ñu lay jubbanti da ngay nangu ni li nga doon def même boo ci daan dund di ci gagner sa vie caga yaa ngi dund mais taxul caga baax wala mu dagan du dëgg kenn mënu ko daganal waa ji loolu la wax non man parce que après dama énervé sax bi ma leen di xool parce que dama ne lu tax waa ji di nangu yenu ka yaa ngi li waa ji gëm waa ji lim gëm kañ lu yenu maanaa la mun naa ko retirer say propos defal néeg defal naag defal nale yaa ngi dégg parce que loolu mooy li nga xamante ni bi mooy indi mbir léegi moom ñëw na moom mi nga xamante ni bi mooy waa ji di expliquer te bokkul woon ci émission bi bokkul woon ci émission bi donc man jàpp naa ni bu xasee ba ñëw bokkul woon ci émission bi bu ñëw le fait que ñu jox ko micro mu commencé toog di wax yooyu yëpp am pour man loolu waroon na mën a continuer parce que le fait que ñu dagg émission bi loolu wax dëgg fa yàlla am na ñu bari ñoo xamante ni ñu ngi doon suivre émission bi mooy bëgguñu woon ñu dagg ko parce que warutoon dagg ci période bi nga xamante ni bi waa ji nangul nañ ko mu jógee këram ba ñëw di expliquer
yaa ngi dégg. Si. comme que am na courage jóge këram ñëw toog di expliquer yëf yi ni nga xamante ne bi noonu la demee nañ ko bàyyi muy expliquer. waaw mais est-ce que ku war a expliquer la. ku war a wax ci ci groupe moom bi la la ñuy wax ay mbiram. waaw non dama ne est-ce que ku war a wax ci groupe ba la. ah déet du question ku war a wax amut ku war a wax ci groupe ak ku war a wax ci groupe du waaj dafa ñëw pour expliquer problème bi. li nga xamante ne bi noonu la tëddee joxe version di maman que jël nañ gelbale. mi nga xamante ne bi moom it mi ngi wax li nga xamante ni noonu la yëf yi tëddee. waa ji ñëw moom it pour wax ni nga xamante ne bi noonu la yëf yi tëddee nañ bàyyi sénégalais yi tamit daal di déglu ñaari version yi. non non léegi man li ma wax foofu. waaw alaaji mi ngi mel tey benn waay toog fee saaga la wax la lu la neex. waaw. ëllëg mu bëgg a ñëw fii ci groupe bi bëgg a jàlle message am. waaw mais bu fekkee dañu fi wax ay problème am. fii waaw. bu dee dañu fi wax ay problème am. waaw non bu léegi. non déglu léegi ñu wax léegi non alaaji li ma bëgg wax mooy par exemple ñu wax ñu xoolal par exemple ñu wax problème mu nit. man déglu ma au lieu que mu tontu ci problème yooyu yow mu attaqué la directement saaga groupe bi kooku warut a waxaat foofu. da nga may déglu mais toog na fi yow man ak keneen ku fay liggéey saaga nañu. waaw d'accord saaga na groupe bi yëpp bu fekkente ni saaga na ma. mais waaw. lii xibaar bi askan wi. déedéet moom ñoo mais nga tontu ci nekk ci xibaar bi penc mi bañ ciy waxtaanee. nga tontu ci xibaar bi alaaji. yaa ngi dégg dafa nekk ci penc mi bañ ciy waxtaan ci penc mi. yaa ngi dégg le fait que waa ji envoyé am SMS wax ni mi ngi ñëw. waaw ñu nangul ko. waaw mu ñëw ñu jox ko micro. askan wi yëpp toog di mais est-ce que seetaan noonu la war a demee. loolu nekkatul loo xamante ne bi lu ñu moom la loo moom la. mais est-ce que luy woon est-ce que noonu la war a demee. ah mais je ne sais pas xaw ma. maanaam ni ñuy defee émission man tey su ma man du ma def émission di wax ci mbir jékki-jékki waajooju ne ma dafa bëgg a ñëw. waaw ma ne ko dama lay jël. léegi wala yow dem ñëwal ñu def émission mën naa la jox nag après ce droit de réponse parce que war nga am sañ-sañ pour tontu. léegi yow. waaw defuñu émission ba tàyyi am ku bokk koo xam ne ci plateau bi la bokk. waaw yore fa rubrique. waaw nga ni diw bu tardé bu ñëwee bu mu dugg. waaw amul ba tàyyi bu tardé. waaw bu ñëwee tardé bu c'est parce que bu respecté wut. waaw bu respecté wul heure bi bu ñëwee bu mu dugg respecté wut heure. te ci biir plateau bi la bokk. waaw mais respecté léegi wut nit ki bokkul ci plateau bi woo nañ ko invité ko mu gàntal invité avocat mu gàntal. waaw gàntal nañ. waaw léegi mu xam nga lan mooy dugg problème bi mooy ki nga xam ne moo warutoon a nangu mais bu ñu juumee ba mu nangu ko. ba mu ñëw. loolu boo ko sooy xam nga kii bi ñu ko invité kee invité na. ndax waa ji bañ na gàntal na. invité waat kii gàntal na donc foofu la waroon a yamoon ci propos yi nga xamante ni bi moom la tenir maanaam wax ne. avant ñuy def émission bi de ñun invité nañ waa ji nee na noono invité nañ ko wax nañ ko pour sa avocat ñëw nee na noono yaa ngi dégg soxlawut sax jàpp naa ne muy wax li ko waa ji wax parce que du lanti nooram ba koy jàllaleeg diwam. moom moo ko war a ñëw jàllaleel boppam. ñii nga invité ñoom nañu wax li nga xamante ni bii mooy seen mbir comme moom mbir mi yëttal nañ leen ba ñoom ñu nangoo wuy si invitation. nangoo wax kon ñii nga invité ñoom nga war a bàyyi ñu wax. léegi nag bu dee ñi ngi wax dem na ba ci ak këleel mbir mi intéressé wu ko. mu lay def signe loo koy faale pour man waroo ko wuyu. waaw dëgg la parce que li tax waroo ko wuyu mooy da nga ko jëkkoon a sollicité mu bañ. nga sollicité kii mu bañ dem na ba yëg ni émission bi mi ngi dox mu bëgg a ñëw. waaw léegi nag boo defee sa tooxi doona ba bàyyi nag nangul ko loolu. mu woo la nga nettali ko ay waxam. mu woo la nga daal di ne ko waaw mën ngaa ñëw. mu envoyé le message nga ne ko ñëwal mu ñëw nga ne ko toogal. mais accident mën na am mais accident mën na am ci plateau may ma rek nga jox ko micro. jox ko parole. mu tàmbali di expliquer ba ci yàgg. mu commencé dugg ci kii loolu non c'est que buy parce expliquer que communication dafa am commencé am erreur nag boo dee bay wax ni nit lesbienne la nangam la. alaaji mooy yaa ngi génn débat ba xam nga imaginer xam nga moom. dafa jàllale message publicité jàllale message avant mu ñëw ci question parce que bu dee da ngaa ñëw par exemple ma ne Baye Assane mii de nangam la ba ci biir maanaam loolu sax sama yoon nekku ci vie privée am la kon kay nekkutul vie privée waaw te yow toog na fii yaag sëñ Baara nee na waru leen a wax ci rajo waru leen a wax ci télé yow doo ko war a wax léegi nag moom nekk ci saaga njiitu réew mi léegi saaga njiitu réew mi dama la bëgg a wax ne la saaga ku nekk saaga groupe bi tey mu bëgg a ñëw toog wax dama la bëgg a xamal benn mbir mënta ne dama la bëgg a xamal benn mbir boobu ba nëgëri maa ngi naan la waaj xam nga kon tudd turam sax bëgguma ko. waaw yaa ngi dégg. waaw mais terewut tamit bu fekkente ni bi dafa am loo xamante ni bi gis nga ni kat lii nii la waroon a demee. loo war a wax la daa wut wax ci groupe alaaji. non non waa ji mais bu groupe ba demee ba tàllal ko. waa ji non groupe ba tànn ko de. kay présenté émission bi alaaji bu fekkoon ni par exemple ci yow la mbir yi jaar waa ji du dugg ci xam nga ni du dugg. waa ji non seulement. maanaam du duggee noonu bu doon yow yaay toog di du duggee noonu ay waxam. waxuma ay waxam nekkuma ci ay mbiram. waaw parce que ni muy doxalee. j'aime pas parce que jàpp naa ni mën nga bañ a ànd ak nit mën ngeen a bañ a bokk gis-gis mën nga wax ci nit sa xalaat mais mën nga
bañ a saaga doomu aadama. waaw yaa ngi dégg man jàpp naa nit kuy saaga doomu aadama rek dangaa waxee ni nga toll mais jàpp naa ni nit mën na wax li muy bëgg a wax sans pour autant que muy doxalee nen ni mën naa bañ a bokk ak yow gis-gis mais nag du tere mais tamit du tere kooku tamit bu fekkente ni bi mbir demee na nen ni it loolu nga xam ni moom la war a def daf ko war a def parce que arrêté nañ ko dem na toog wax am na ñeneen ñoo xamante ni bi ay soppe Walfadjri lañ ñu bëgg Walfadjri waaw mais ndax loolu neex na leen ni nga xamante ni noonu lañ defee mbir yi muy groupe émission bi. waaw ndax neex na leen parce que erreur bu xas gis nga pareen saay consommeel boo defee njuumte consommé ko parce que juum nga ba pare après nga rectifier ko man bu doon mën a waaja laa naan coppet émission bi continuer parce que waa ji moom bokkul ci émission bi mais bokku ci parce que déjà moom ban bi ñu ko jox mu toog rek ki nga xam ne bokkul ci émission bi. waaw mais c'est que léegi lu ko ci dugal. waaw li ko ci dugal nag mooy léegi li ko ci dugal loolu nag moom fa la problème li ko ci dugal mooy naïfu ki doon présenté. waaw kooku mais kay fa mais tey boo defee bu ñu toogoon tey nga jékki-jékki indi fi kenn. waaw koo xamante ni fii ñu ngi wax ci ay mbiram nga naïf ba teg ko fii léegi dañ naan Modou Coupé. da nga naan Modou Coupé. ku am fayda moo ñëw ni ko saay kaay émission bi continue. yow c'est que li nga jàppee mbir yi sooy bu àddina du noonu. àddina du noonu quoi. non alaaji waa ji dama jàpp ni. alaaji waa ji dama jàpp ni am na loo xamante ni bii tey mën nga waa ji mën na la solliciter invitation pour nga invité ko yegg seegut ci antenne bu la neexee nga bloqué ko. waaw ne ko doo fi ñëw. yaa ngi dégg parce que méngoowul lii ak lii mais su ma demee ba teg la ci plateau léegi nag jeex na loolu moomatuma ko askan wi ñuy seetaan ñoo ko moom. yaa ngi dégg tey bu ñu toogee fii di wax tey jii ñu teg fi ko Assane mii tey mën na toog di wax loo xamante ni bii ànduma ci wala may wax loo xam ne bii ànduma ci. bokkuñu ci gis-gis mais du tax ma ne nañu coupé wala mu ne nañ coupé du dëgg. waaw c'est que nit ñi après ñoom ñooy dégg coow li daf ne kur jóg. ñu ne am naag amut. yaa ngi dégg. waa ji ñëw na di expliquer. waaw yaa ngi dégg ginnaaw bi amee ku expliquer léegi nañ bàyyi nit sénégalais yi ñu gam-gam la ñaari. kañ léegi bi mu jógee dem di waxaat mais léegi leneen li ci ne man li may waxaat ci pour waa ji tey certificat médical. waaw. donc daf ne woon Gabriel na xaar certificat médical. waaw Gabriel dañu woon lay xaar ba gis ko. waaw day xaar ba gis ko doog a dugg ci combat bi. waaw léegi Gabriel gis na certificat médical. ba pare continuer combat ba noppi continuer combat bi àndut ak moom. waaw. waaw léegi moom xam nga Gabriel gisoon na beneen certificat médical. ba continuer xeexam. waa ji moom comme que certificat médical rek lay wut. comme que kay gis na certificat médical yu Adji Sarr. waaw léegi lu muy def ci Adji Sarr ba tey. comme que moom kay. waaw parce que bu Adji moom moom ñëpp it comprendre fi mu toll nii bu fekkee ni ma ngay jàppale Adji lu muy dox di jàppale Adji ba tey. kon mënut a wax kii dara. ah déedéet mënut a wax Gabriel dara parce que ñoom ñaar foofu Gabriel bu fekkoonte ni bi mu gisee certificat médicalu Adji la ca ne gis na certificat médicalu kii tamit la ca ne wëlbatiku na ànd na ak ki nga xamante ni kii mooy kii mooy ndaw sa. na xam ni rek la Gabriel def fee la def fii rek. waaw mu jeex. ok parce que nee na waroo jàppale jigéen ci naafeq. ah waaw waroo jàppale jigéen ci naafeq moom nangu na léegi ne mi ngi soog a ñëw xam nga li Assane wax léegi ne yàlla ak leen di àtte fi mu toll di suñu borom ak leen di àtte. ah oui. d'accord kon mi ngi noonu nee na ko Gabriel nag bul génnaat soo génnaatee su ma génnee du baax ci yow ndax li mu xam bari na te nee na li mu waxagul bari na bureau ministre yeeg oto beeg bagage yi ñuy importé xeex ba ak Adji Sarr ak leneen lu mu waxul man nag aji xawma lu ko tax a fàq waaye aji nee nañ fàqaat na maanaam jóge na fi mu nekkoon demaat na feneen aji kon fi mu toll daal bu ñu sukkandikoo ci kal yi ci ay loxo activiste yi la nekk man na xawma ana ndeyam ak baayam wala boog ana baayam way juram nee nañ génn àdduna yàlla na ko yàlla yërëm. ndànk da ngay dem ba fekk ko sa kër ñaan la fii la làqal sama kër man sama kër toogal foofu rek waaw moom dafa mel ni amagul fu mu nekk da ngay xëy rek ñu ne la aji léegi ñu ne la fii la làqatu si léegi xanaa kër Assane donc kër Assane boobu bu fa duggee boobu beneen. comme Assane daa bëggoon mu liggéey si fii beneen dossier da daal. Assane bi mu déggee ñu ne Assane ba mu déggee aji amul lu génnee slip. bu duggee kër Assane dossier am. waaw. dossier amaat dossier amaat dañuy jékki-jékki rek sunu waa ji ci teg ko ci taabal ci. ñu naan non dañ koo tuumaal Assane victime la
ay mi ngi noonu kon loolu mooy jàngat bi ñu doon indi rek ci diggante buude geeg yooyu Sénégal yi baree bari pour comprendre am na ñoo xam ne ci ay vidéo la ñu sukkandiku ci groupe WhatsApp yi di wax ni Walfadjri waa ji dafa ñëw rek ñu coupé émission bi déedéet waa ji bokkul woon ci émission bi benn ñaareel bi dañ koo invité woon mu bañ invité avocat mu bañ mu buude ka jógee këram ñëw dugg ci plateau bi te amu fi woon place loolu sabab na bi mu ñëwee di leeral li nga wax noonu boo ko defee day mel ni dafa ñëw ak doole. non dafa ñëw non ça dama autorisé pour non dafa jógee këram laa wax boo déggee buude mooy dafa jógee këram mais bi muy jógee këram dañ ko validé ne ko ñëwal message ndaw see ko wax na ko pour mu ñëw waaw ci par message ndaw si ko wax ne ko mu ñëw bi mu ñëwee it moo ko autorisé daa ko di toogal wax ne Ouzin jox ko micro voilà kon donc ba tey dañ ko autorisé jox ko micro ñu ubbil ko micro mu wax waaw noonu mooy li nga xamante waaw non dama bëgg a wax ni rek maanaam du moom moo tax ñu coupé émission bi mais dafa dabe bokkul woon ci émission bi ginnaaw bi mu bañee pour ñi nga xam ne ñi ngi ci groupe WhatsApp bi ñu xamee ko noonu ak ci lenn ci réseaux sociaux yi